bu na nuy naa la ziar la bu baax a baax mbokk yi comme ni ngeen ko xamee rek nuy nañ leen ziar leen ñuy am mbégte bu baax a baax ak contentement ñoo ngi yéen seen première chaîne de la banlieue di IM Télé International Média TV mbokk yi comme ni ngeen ko xamee nag ñëwaat ak yéen seen émission taxaw seetlu comme ni ngeen ko xamee nag tey nag ñu ñëw nag di waxtaan ak ki nga xamante ni yaakaar naa Sénégal dootuñu ko présenté ndaxte mën nañ jàpp ne bii mooy première fois mu feeñ ci li nga xamante ne moom mooy ci écran dañ ko forcé nag mais nekkul woon li nga xamante ni li mu bëgg la ndaxte bu ñu xoolee actuellement ni Sénégal comme ni ñu koy waxee rek naxaatekat yi dañoo bëri ba tax na ñi nga xamante ni yàlla def na si ñoom xam-xam ñoom souvent dañuy préférer làqatu toog jàpp seen ñàmbur mais nag il faut que ñu leen di fexe di leen génnee pour ñu mën a fexe dimbali doomu aadama yi ba tax na tey nag ki nga xamante ne moom mooy Aliou Camara moom moo ñu seet si tey dëkk fi nga xamante ne moom mooy Njaxiraat nekk tradipraticien nekk borom xam-xam bu mag a mag boo xamante ni macha allah mbokk yi dinañ waxtaan ak moom tey ci wàllu yu bëree bëri ci wàllu xam-xam ni ñuy def nekk dañ koy bàyyi rek mu nuyoog internetu yi IM Télé ñuy seetaan su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi Camara ñu ngi lay nuyu di am mbégte bu baax a baax si tey li ñu seet si. waaw jar ngeen jëf yéen tam sant naa leen gërëm naa leen wax dëgg yàlla li nga wax kat dëgg la lii de nekkul sax li ma bugg kon noonu yow kadi konko ñaan naa toujours maa ñëw loolu moo tax maa ñëw seet si leen te nit kadi nit laa rek wax dëgg yàlla yéen kadi da ngeen baax trop sant naa leen kadi gërëm naa leen parce que lii sax yow fekk bugguloo ko kon buñ la inde boo gis njëriñ bi njëriñ rek moo ci nekk wax dëgg yàlla wallaay léegi nag man de wallaay ñëw naa ci yéen encore li may mun kadi encore ma wax leen wolof bi nag leerul baax a waaw incha allah dinañ ci gën a baal ma ci wolof bi bu baax incha allah waaw léegi nag wax dëgg yàlla li ma wax moom lim la laaj pour affaire faj wax dëgg yàlla mun naa lu bare nag wax dëgg yàlla kadi yàlla kadi mooy ant lépp looy def nag kadi yàlla day ant dëgg la parce que yàlla ngay jiital kon noonu mun naa ci yu bare mun naa faj yu bare wax dëgg yàlla si kanam tuuti xam naa dinaa ñëw ci li nga xamante ni moom ngay faj mbokk yi comme ni mu ko waxee rek tey si wàllu faj boobu xam naa ci la ñuy dugg mais xam nga souvent damay faral di dégg ngeen koy wax ñu ne nit ki bu ñëwee su ñëwee andi lay jafe-jafeem balaa nga ko faj ci li nga war a njëkkee mooy wàllu seet ma bëgg nag nga ñëw ñu ci wàllu seet ndaxte seet dafa nekk loo xam te mën naa wax ni sa yëf la macha allah ndaxte bëri na ñi nga xamante ni yaa ngi leen di seetal te yaa ngi leen di gis bu baax a baax nga ñëw ñu ci wàllu seet wallaay seet nag yëpp presque dem leen seetal fii ba bitim réew sax am na ñu may woo ma seetal leen fekk du dara dañu woote rek ma commencé leen seetal fii la ñu doon xamante seet moom wax dëgg yàlla nit kadi du woo ko sax mun naa ko kon boo fekkee commencé na nit dina xam waaw seet dem koy def bu baax wax dëgg yàlla ñaar yëpp kadi day seete damay seete tani seete kurus yenn ta waaw kon ñaari yëpp damay seet wax dëgg yàlla seet kam moom bu dee seet rek bu dee seetal naa la rek moom dangay kontaan incha allah parce que loolu bëri na ñi nga xamante ni macha allah dañ koy wax ne li jëm ci wàllu seet macha allah yàlla may na la ci xam-xam bu yaatoo yaatu mais tey ñu am foo xamante ni xam naa ni dinañ ci ñëw mais suñu resté tout ci wàllu seet est-ce que seet amul ay risques parfois doo seetal ay nit nga seetal ay nit am lu la si am lu la feeñu wala am lu la ci fekk si seet rek waaw fi mu ni léegi seet bi wax dëgg yàlla bu dee commencé na seet moom danaa gis si yu bare ma seetal nit wokk ko lépp lu nekk ci moom dina ko wokk lépp lu nar a ñëw ko dina ko wokk ci wàllu seet bi yëpp lay wokk waaw bu dee nar na dikk ci moom dem koy wokk luy war a passé dem koy wokk lim defoon lu yàgg yëpp dem koy wokk noonu lay seete mais tey bu ñu ñëw aussi tamit ndaxte comme ni nga koy faral di waxee mënoo leen faj nit te doo leen ko seetal est-ce que loolu da nga koy confirmer mooy nit bu ñëwee si yow andi jàngoroom wala soxlaam balaa dara da nga koy seetal il faut nga seetal ko parce que am na ñoo xam ne boo seetu leen sax duñu gin parce que il faut nga seetal nit ba pare nga xam fu nga jaar parce que am na ñoo xam ne boo leen seetlul sax duñ la xool il faut nga seetal leen ba pare ñu nga gis
boo pare nag ñu wax la ñu walla liggéeyal ma walla defal ma nangam moom seet ngay commencé boo seetee boo pare nag ñu ñëw nag wax la liggéeyal ma kon boo ñëwee rek mun loo seet walla kii ak ñoom sax dañu wax sax mun loo dara même boo munee sax bu dee mun loo seet rek dañu wax yow mun loo dara waaw loolu yëpp day am kon noonu fekk jëmewul foofu seet yi kadi ak mun kadi bokkul waaw nit dina boole ñaar yëpp nag mën seet ba pare mën liggéey waaw mun liggéey mais am na ñoo xam te ni seet rek la ñuy mën am na ñoo xam te ni liggéey rek la ñuy mën voilà loolu yëpp day am am na ñoo xam ne seet rek la ñu def ñu liggéey am na jigéen yuy dugg ci am na yeneen yuy dugg ci nga xam ne dañu seet rek fekk duñu liggéey duñu def dara yooyu sax day am temps ñu seet ba pare boole ma ak nit yooyu kon parfois nga gis ñoo xamante ni seet rek la ñu mën mais dañ lay boole ak ay nit pour nga faj leen ak nit pour nga faj leen waaw seetal leen ba pare ñu ñëw yónni ma ñëw ma faj leen nga faj leen waaw yooyu yëpp am naa ko ci dëkk bi mu nekk lu am solo mbokki di leen fàtte rek tey ñu ngi fi dalal ki nga xamante ne moom mooy Alioune Camara dëkk ca Njaxiraat ku ko bëgg a contacter nag mën nga ko woo si numéro yi affiché ci bas écran bi mais ñu ñëw ci benn point boo xamante ne yaar na jigéen ñu soxal na leen mooy dañoo gis jigéen ñu bëri actuellement nii dañoo am jafe-jafe am borom kër est-ce que loolu dañ koy jàppee ci wàllu rab la wala lan la wala wàllu liggéey la wala lan la parce que dañoo gis dafa jafe-jafe la boo xamante ni bu bëri la waaw am na yoo xam ne nag yëpp am na yoo xam ne liggéey la am na yoo xam ne kadi juddoo nga xam ne da nga juddoo noonu rek am na yoo xam ne rab la yooyu yëpp day am mais bu dee koo xamante ni jigéen joo xamante ni rab moo ko jàpp ba nga xamante ni ku ñëw pour takk si ko da ngay dawaat dem kooku bu la sesee naka nga war a mën a def ak moom waaw même yooyu danaa ko tigtal danaa ko defal affaire rab danaa ko defal yooyu parce que yu mu war a rey mu sarke parce que rab moom kenn mënu ko ñëw ma kii il faut que nga sarke loo mun faj boo sarkewul du dem il faut mu ànd ak ay sarax il faut que mu ànd ak sarax parce que rab sax boo bëggee faj ni sarke woo defa dar kon yooyu du sotti sarak yi ngay def ba pare nga foog soog faj boo fajee nag mu soog wuyu waaw loolu la mais est-ce que faj rab boobu nekk na loo xamante ne lu yomb la parce que souvent da nga dégg ñu ne tàggaleeg rab ki nga xamante ne moom la bëgg yombul sax loolu moo tax nag ma wax la fi mu ni léegi nit mënul ñëw rek tàggaloo ko ak kii bi il faut que nga def sarak bi mooy nekkal rab bi mu nangu kon yow doo ñëw rek nga tàggaloo ko moom parce que ku juddoo ak rab mënuloo tàggaloo ak moom kenn mënul tàggaloo ak moom sekk nag boo defee sarak nag danaa kontaan mu bay waaj bi mu lu mu bugg loolu am na kon pour ñëw nga tàggaloo ak moom loolu kenn mënu ko waaw sarak yi nag day takk mu bay nga def li moom mu bay mu defal laa lim bugg bu dee sëy nga sëy mu yombal laa ko wala mu jox la ay sarak rek ngay def mu pour mu loolu mën a sotti pour mu ñëw nga tàggoo ak moom yombul am na kanaa ñu ko mun man kam mënuma ko wax dëgg yàlla kon mun na sarak nag ba mu sarke ba mu jaare foofu wax dëgg yàlla affaire bi nangu mu sëy am na yu bare ñëw nañu dem nañu fu nekk maa ñëw dëkk ak dëkk te boobu taa fekk sëyuñu ñu ngi ànd ak rab ma defal leen sarak yi sarak yu may wax yi ñu def ko boo pare ñu ngi sëy am na kenn kii sax ñun ñoo dëkk macha allah séeréer la dem naa fu nekk ci séeréer yi kon noonu ba mu ko faje boobu taa la am kii borom kër macha allah mais tey ñu ñëwaat ci benn feebar boo xamante ni comme dañ koy faral di wax dafa bëri ci li nga xamante ne moom mooy ci góor ñi muy lu jëm ci wàllu néew kàttan ñu koy wax impuissance sexuelle tey dañu gis ni feebar la boo xamante ni dafa bëri lu muy dal góor ñi surtout sax ndaw ñi tey feebar boobu noonu naka nga ko war a ku la seet si naka nga ko war a mën a saafarale waaw am naa ci façon bu bare nag wax dëgg yàlla am na ci façon yu bare am naa garabam am na kadi encore ndox yëpp dem koy liggéey wax dëgg yàlla ku ñëw da ngay tàggoog moom incha allah parce que boo soobee yàlla nag parce que façon bu nekk bare naa ci kon boo ñëwee danañu toog boo fekkee ñëwul dañul dangay ñëwaat ci man wala nga woo ma dañul man danaa laa jox ndox bi danaa laa jox ay façon yu bare ak sungu bi
parce que souvent da ngay gis ñoo xamante ni impuissance mooy néew kattan boobu am na ñoo xamante ni dañ lay jox dara loo xamante ni rek da nga koy utiliser si moment boobu noonu bu jeexee jeex na mais est ce que yor nga loo xamante ni nit ki bu ko jëfandikoo dina ko faj ba mu wér définitivement nga xamante ni dootu ko dalati. loolu la man kay damay faj boo wér moom kay dootul delluwaat bu dee ay xam nga am na yeneen yu kat yi fekk ay def wala ay yeneen façon nga dindi ko wala fekk feebar la rek nga faj borom wala fekk dem bo yëkkate micro bi waaw mu wàññeeku boo gisee wàññeeku naa rek boo ñëwee rek incha allah boo fekkee jox nga ko ji nga xamante ni dafa nekk si mbiru néew kàttan est ce que tey kooku mën nañ ko yomb na nga faj ko parce que lu tax man yomb nga faj ko mooy am na ñoo xamante ni dañoo yor ay garab yoo xamante ni da nga koy utiliser rek après bu jeexee jeex na mais est ce que yor nga loo xamante ni day faj néew kàttan ba nga xamante ni dootul ñëwaat. waaw am na parce que am na yoo xam ne boo fekkee même dangay faj yëpp bu dee liggéey la danga koy faj boo ko fajee dootul ñëwaat am na yoo xam ne nag bu dee dangay faj rek yow xooloo ndax liggéey la wala leneen la yow boo fajee loolu du dem mën na ñëwaat waaw mën na ñëwaat kon bu dee yow seet nga yooyu nga fajaale yëpp dootul ñëwaat waaw nga fajaale ko yëpp am na garbam am na ndokam am na yëpp waaw kooku boo fajee dootul ñëwaat ila yowm di waaw mais tey mu am foo xamante ni parce que yaa ngi koy wax léegi bu fekkee liggéey la ñu gis actuellement ni Sénégal comme ni ñu koy waxee liggéeyante bi dafay bëri lool tey ñu dugg tuuti ci wàllu kaaraange parce que jamono ju ñu toll nii mën nañu wax ni nit loo mënti dugg te amoo kaaraange wóoratul tey boo ñu ñëwal tuuti ci gàllaaj yi nga xamante ni gàllaaju kaaraange la waaw yooyu yëpp kadi danaa ko def kaaraange danaa ko def am na ci yu bare yu may def ci kaaraange waaw incha allah yan façon kaaraange yor yoo xamante ne tey nit ki bu ko utiliser kenn du ko mënal dama wax kenn du ko mënal dara mais pour atteindre ko wala pour liggéey ko du yomb. am naa sangatam mu ngi fi. sangat yooyu. ku la liggéey ba moytul day dee sax. ku la liggéey soo moytul sax day dee. wallaahi am naa ko mu ngi fi mu ngi fi saako bi. yenn yi ay façon la. mun naa ko wax ni wala ma kii ko kon noonu yooyu boo ko fekkee sango ñaari càngaay la boo ko sango ñeent càngaay la lay sang bu dee sang naa la ñeent càngaay incha allah ku la liggéey moom dina de yooyu tey ko liggéey du la dugg ila yow miti waaw bu dee nekkoon ci yow kat day génn waaw loolu am na parce que dañoo gis ni actuellement ni Sénégal loolu dafay bari trop mooy ñu gis ni liggéeyante bi dafa bëri trop mais tey ñu ñëw aussi tamit ci wàllu nopp waaw même nopp mais Camara est-ce que jàpp nga ni nopp lu yomb la parce que ñu bëri dañu maara yu bëri si réseaux sociaux yi dañ naan nopp dafa yomb est-ce que yombee na noonu ni koy ni ngi te waxee mooy ñëw rek jàpp nit rek ba li nga ko wax mu def ko est-ce que loolu nekk na lu yomb de loolu yombul nag il faut que boobu foog nga jàng nag de foog nga jàng nga xam ni nga koy liggéeyee yëkkate micro ba il faut nga jàng nga xam ni nga ko liggéeyee bu dul loolu boo noobee nit du dem dafa am yoon waaw dafa am yoon boo awee yoon boo ko defee noob day jàpp am na ci yoo xam ne day naa am na ci yoo xam ne day sonn waaw am na fi ngay jaar daal boobu noob day jàpp mais day am ñoo xamante ne souvent dañ naan mën naa la noobal nit léegi mu jàpp léegi est-ce que loolu mën na nekk waaw am na ñu koy def de kon noob léegi jàpp léegi ko kanaa ndimbal yàlla la de kon noonu am naa nag mun naa léegi nga noob nit léegi mu jàpp fekk yàlla moo ci ànd am na yoo xam ne kat day xaar tuuti mu jàpp comme ay ñaata jour pour mu jàpp ñaari fan wala ñetti fan mu jàpp waaw loolu moom du dir ko moom parce que boo ko liggéeyee boo ñëwee dangay xaar ñaari fan wala ñetti fan mu soog a jàpp ku doon kay ko boo defee léegi mu jàpp léegi kay kon nit du sonn ci àdduna kon il faut que mu dem diir tuuti nag mu soog a jàpp waaw ñu ñëw tuuti nag ci li nga xamante ni sànq ñi si doon waxtaan ndaxte gis nañ actuellement ni Sénégal dëkk bi dafa metti léegi nag bu ñu ñëwee tuuti si wàllu ubbeeku waaw parce que ubbeeku moom yaar naa amul Sénégal booy wax tax soxlawu ko wàllu ubbeeku tey boo ñu si ñëwal tuuti waaw ubbeeku de kam yëpp kay di encore wax dëgg yàlla yëpp danaa ko def ubbeeku moom càngaayam yëpp yor naa ko wax dëgg yàlla
moom waxtaane ak nit incha allah da ngay ubbeeku am naa ñu ma defal léegi ñu ngi fii ci dëkk bi sax mun ma compter parce que boo compter léegi ubbeeku dañuy wax ñëw nga ci rajo bi yaa ngi compter waaw doo jarul wax tur waaw waaw kon patron yu mag defal naa leen wallaay tijjeek nañ ñu ngi fii ci dëkk bi waaw ñoo loolu jarul sax ko pour affaire tijjeek rek ba bu ñu demee fii da ngay xam ne mun na wala mun ma mais ñu ñëw tuuti si bayre parce que bayre moom nit ku nekk fi nga nekk dafa liggéey soxla nga bayre te bayre moom souvent dafa nekk loo xamante ni jaar naa ñëpp ko soxla wàllu bayre boo ñu si ñëwal tuuti waaw bayre moom bayre kat yi encore bayre yëpp mun nañu ko parce que bayre dafa bëri façon encore kon bayre moom boo ko defee nit yëpp dinañu incha allah boo ko sangote bayre nag bu dee bëgg nga kat mu jàpp bu baax yow am na bi ngay sang am na bi ngay diw am na bi ngay wis am na bi ngay sangu am na bi ngay diw am na boo xam te ne da nga koy wis waaw boo ko defee yii il faut nga am bayre boo laalee am na bi mu lay tigtal léegi boo fekkee pare nañu boom ko joke la bari sag da ngay tijjee ñëpp danañu fii ba nga wax doy na nit kat yi day ànd ak yàlla micro bi waaw yàlla kat yi mooy def yëpp nit kam loo mun def ci àdduna yàlla mooy jiitu waaw soobee yàlla daal loolu ànd naa ci yàlla ànd ci il faut que mu am incha allah tijjeek moom de mais ñu ñëw si bayre jaay ñi nga xamante ne dañuy jaay si bayre njaay ki nga xamante ne dafa bëgg di jaay muy jar bayrem même bayre jaay am nañu ko même bari loolu léegi il faut que nga jël ci fu mu jaayee nga boole ko am nañu ko daal jaru wax secret bi waaw jaru wax secret bi waaw am nañu ko daal waaw mais ñu ñëw aussi tamit tuuti ci li nga xamante ni souvent dañ koy gis mu nekk loo xamante ni sénégalais yu bëri dañ koy gis parce que dañoo dugg ci li nga xamante ne moom mooy période campagne est-ce que di ngay liggéey ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy politiciens yi ñiy def politique waaw politiciens nag boo léegi ñëwul de kon noonu bu ñu ñëwoon ma liggéey ak ñoom waaw musuma nag liggéeyal ak waa politique wax dëgg yàlla waaw politique yi bu ñëw rek ci man musul ñëw de kon yooyu nag wax dëgg yàlla boo ñëwoon danañ ci yëngati mun nañu ko kon amul ku ma liggéeyal ci politique wax dëgg yàlla amul ci wàllu lamb aussi tamit wàllu lamb muy lamb wala football sport en général même yooyu mosoo see liggéey amul waaw parce que yooyu moom da ngay soxla foqati ay victoire ak yooyu noonu mosoo see liggéey musuma ci liggéey mun naa de kon musuma ci liggéey wax dëgg yàlla nit kat day wax dëgg musuma ci liggéey wax dëgg yàlla waaw kon mun naa ko bu baax nag wax dëgg yàlla ay xam-xam la yoo xamante ne mi ngi fi waaw ay xam-xam yoo xam ne ñu ngi fii wax dëgg yàlla wax dëgg yàlla boo fekkee waxtaan na ak nit wax dëgg yàlla danaa ko defal de waaw ci wàllu football ak wàllu lamb yëpp danaa ko def mais est-ce que yooyu nekk na lu yomb yombul de kon noonu il faut que nit yombul ni kon am na yombul de nekkul lu yomb na waaw kon noonu am na parce que xam nga lu gën bon nga liggéey boo pare nga wax am na dangay am nangam nit day liggéey boo pare bay ci yàlla yàlla mooy sotti li nga def nga ko xam nga yow liñ la sa xam-xam yor nga ko def nga kon yow maa ngi def te incha allah wala dana am yow doo wax sax incha allah loolu kay baaxul c'est vrai waaw nit daal day topp yàlla kon am nañ ci firnde moom wax dëgg yàlla am nañ ci firnde bu ñu ko defee wax dëgg yàlla moom kam danaa ci am ndam kam mais ñu am loo xamante ni aussi tamit lu jëm ci wàllu ndoxum siti ñu gis ni ñu bëri daf leen andil ay gàllankoor ndoxum siti waaw am na te ñëpp xam nañ ni faju olof bi ñoom ñoo si gën a efficace waaw tey ndoxum siti est-ce que bokk na si li ngay faj waaw am na lu may faj parce que am na ndox boo mu waxee rek boo nekkee maa woo ko am na parce que am na xarit moo may indil garab yi ndoxum siti yooyu moom toujours day indi nit yi day ñëw ci man moo leen ko jox kon fi mu ni léegi day gas ko indi bu indee ma jënd ma jox ko nit yi noonu laay defee ndoxum siti
parce que souvent dañuy gis ni ñu bëri feebar la boo xamante ni dafa leen sonal ndoxum siti. waaw ndoxum siti waaw feebar la boo xamante ni dafa sonal gis nañ daal sonal na nit ñi lu bëree bëri. am na garbam parce que kooku moom. loolu mooy liggéeyam te jox naa ci nit boo ñu woo ko tànnaat ñu ngi may laaj sax. waaw ku ko naan moom day dañ carrément. day dañ carrément. ndoxum siti. kooku kay day dañ carrément. wallaahi. mais ñu ñëw aussi tamit ci li nga xam te ne moo jëm ci wàllu hémorroïde parce que gis nañ tamit feebar la boo xamante ne tamit dafa sonal Sénégalais yi. surtout sax ñiy liggéey nga xamante ne dañuy toog bu yàgg. hémorroïde est-ce que bokk na ci feebar yi nga xamante ne aussi tamit. da nga koy faj parce que souvent dañuy gis ni. tradipraticiens ñëpp ñu koy faj. hémorroïde kam. am na lu koy faj. sekk nag boo demee boo def ay bul yooyu ak yooyu. bul bul bi waaw. yooyu am na lu koy toj. bu dee nag dafa am ay picc kat yi. yëpp kat yi am na nuñ koy defee kon noonu am na garabam. boo naanee. boobu affaire day toj. waaw am na garab boo xam ne boo ko naanee rek day toj. day toj picc bi si biir. waaw picc bi sax day. waaw tamit génn waaw day génn waaw. kooku garab la. waaw boo yàkkantiwul. boo koy naanee toujours dana saf nag. kon boo ko naanee day de. waaw. ma bàyyi la rek léegi xam naa li ñu amoon ci waxtu jeex na. waaw ma bàyyi la rek bu fekkee am nga loo xamante ni da nga ko bëgg a waxaale nga waxaale ko. waaw si nga xamante ni da nga koy faj waaw. maa ngi leen waaw fi mu ni lay de maa ngi leen sant maa ngi leen gërëm. yéen ñi ma indi fii. ndax lii kat yi dimbal la. mais Camara. dafa am lu ma fàtte sax balaa ngaa kii. wàllu voyage ku bëgg a tukki. kooku bu la seesee nag nga war a mën a def pour ñaanal ko. ak wàllu kayit maanaam kayit. waaw kayit yooyu yëpp dana ko ñaan. wax dëgg yàlla dana ko ñaan de. parce que am naa ñaanam moom wax dëgg yàlla. waaw wàllu kayit am naa ñaanam. am naa ci sax nit mënul wax am naa ñi ñaanoon boo am. ñu ngi bitim réew léegi. waaw yooyu yëpp fii lañu jaar ñaanal leen am nañu. mais dafa am lu ñu ma wax daawaati jéeg ay xale yu doon def bac. yu ma xam yoo xamante ni bokk nga si leen ñaanal ba ñu am bac. waaw kay tey lu jëm ci wàllu examen. waaw examen waaw. waaw dëgg la. dëgg la même yooyu yëpp danaa ko def. wax dëgg yàlla. yooyu yëpp danaa ko def wax dëgg yàlla. wallaay. kon mbokk yi gis ngeen li lan leen andiloon tey si seen émission taxaw seetlu gis ngeen ñu dalaloon fi ki nga xamante ne moom mooy Aliou Camara dëkk foofu ca Njaxiraat. képp koo contact képp ku ko soxla rek mën nga koo contacter ci numéro bi di affiché ci bas écran bi gis ngeen aussi tamit wàllu seet macha allah yàlla may na ko si bu baax a baax moom mi aussi tamit ni ñuy def rek dañ koy bàyyi rek mu tàggatoo su ko defee ñu tëj maa ngi lay bàyyi rek nga tàggatoo waaw. yow jar ngeen jëf nag. maa ngi leen sant maa ngi leen gërëm. yéen ñu ma indi fii. lii kat yëpp ndimbal la wax dëgg yàlla. kadi maa ngi lay sant maa ngi lay gërëm yow ak ñi nga àndal. jërëjëf. maa ngi leen ñaanal yàlla. yàlla na yàlla yokk ko fii. amiin amiin. boo ngeen mun am li ngeen bugg ci àdduna. amiin amiin. loolu yëpp ñaan naa ko yàlla mun naa ko. amiin amiin yàlla naa yàlla defal ñu. amiin sant naa ñëpp kadi gërëm naa ñëpp. sant naa kadi mbokk yi sant naa xarit yi. ñi may déglu yëpp sant naa leen wax dëgg yàlla gërëm naa leen. loolu rek laa doon. jërëjëf mbokk yi ñuy gërëm aussi tamit Marème mi ñu boole Marème. ñu koy nuyu bu baax a baax di nuyu famille li bi yëpp mbokk yi kon gis ngeen rek képp ku ko soxla rek mën na ko woo ci numéro yi di affiché ci bas écran bi ñu ngi leen di jox dig daje beneen yoon incha allah. yoo jërëjëf.